dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News tey àjjuma fukki fan ak juróom-ñeent weeru janvier atum 2024 yi yéenekaay yi xibaar yu bare leen yitteel la ca gën a fës bokk ca docteur Cheikh Tidiane Dièye ma gontu démb indi ay tontu ci Amadou Ba ma yóbbu càkkuteef ca conseil constitutionnel ngir ñu gàntal candidature am ak bu Bassirou Diomaye Faye. Cheikh Tidiane Dièye indi ay leeral ci source a ci firnde ya Amadou Ba yóbbu ba ca njëkk mu ni ab photo bu mu ànd ak Ousmane Sonko la Amadou Ba yóbbu bëgg ñu def ko firnde ne moom ci Pastef la bokk. Cheikh Tidiane Dièye ne ko kon xanaa ku mësa ànd ak Ousmane Sonko ci photo Pastef nga bokk mbaa Macky Sall ma mësa ànd ak Moustapha Niass ci portale itam ci AFP la bokk. docteur Cheikh Tidiane Dièye jàppee mbiri lu reelu mbaalu woyof lool jóge ci premier ministre muy fàttali Amadou Ba ne moom mouvement bi mu jiite mooy avenir Sénégal bi nu bëgg te 2015 ba tey la ko taxawal jotewul dara ak Pastef. docteur Cheikh Tidiane Dièye tudd leneen lu Amadou Ba yóbbu nit firnde muy déclaration bu mësa def ca bitim réew ne fa Pastef ak mouvement avenir Sénégal bi nu bëgg sont indissociables maanaam kenn mënu leen a tàqale. docteur Cheikh Tidiane Dièye ree ca loola ba tex-texi ne Amadou Ba bu déggul français na ma déglu ma jàngal ko ñaari mbir yu ne danoo indissociable mooy ñoo xam ne danoo am ba nuppi ku ne féete sa boor ñu ànd bu rafet bañ jàpp ni kenn mënatu leen a tàqale. l'info ne tontu yi docteur Cheikh Tidiane Dièye tontu Amadou Ba kay saf sàpp la def. docteur Cheikh Tidiane Dièye ca booba lépp journal ne li waral ma def li mooy Amadou Ba tuuma yi mu teg sama kaw tegu ko ci lenn lu wér tegu ko it ci lenn lu nit mën a jàpp loolaa tax mënuma woon a bañ a ñëw indi ci ay leeral. te libération docteur Cheikh Tidiane Dièye naan li leer nag mooy man mësuma milité ci parti politique nguur it taxumaa jóg te du lu ma yitteel firnde gi mooy candidature Ousmane Sonko bu jàllee ma rocc sama bos topp ci ginnaawam. le regard gis ne Cheikh Tidiane Dièye kay lépp lu ko Amadou Ba tuumaal la wékki tegee ne. le peuple quotidien ne ko Cheikh Tidiane Dièye daa ragg boppam ba set wecc ci tuuma yi ko Amadou Ba teg. l'informateur ne la Amadou Ba teg yépp la Cheikh Tidiane Dièye teggi yor bi ne Cheikh Tidiane Dièye kay dafa doggali Amadou Ba ki avocat am gannaaw ba capitaine Touré dalee ci seen kaw ca booba lépp journal capitaine gendarmerie ba woon ma ngay wekki lépp lu Amadou Ba teg ni tuuma ci kaw Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye di la mu kalaame ca conseil constitutionnel ngir ñu gàntal seeni candidature. moom Cheikh Tidiane Dièye Walf Quotidien boole ko ci ñi nekk ci sursis di Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ak Karim Wade. journal bi nii la junjee liste bi ñëpp yi xaar mu war a jóge ca conseil constitutionnel doon liste ñu war a bokk ci élection présidentielle bi ñu dëkkmal. booba lépp élection nag ci le regard Khalifa Sall nga naan xel xalaatul ñi di ko dàq ñey wax loola nañ ko teg ci suuf te Dakar Presse moom Khalifa Sall mu ne ànduma kenn koy wax waxi report élection yi moom kenn mënta wax ba du am xel xalaatul ñi di ko dàq fi mu ni sax dafa mënatu la ne. booba lépp journal it ma nga ñuy xamal ne Barthélémy Diaz la Khalifa Sall tànn mu doon directeur de campagne am moom Khalifa Sall enquête ne nu gannaaw Ousmane Sonko it démarqué wu na maanaam rocceeku na ci taxawaay bi kuréelu ñañakar ca élection présidentielle ba amee. Khalifa Sall ca booba lépp journal naan élection yi kenn warta xalaat sax ñu dàq ko ndax ñun ñii ñoo joxe sunu accord maanaam ñoo ànd ci code électoral bi yéenekaay bi nag gannaaw taxaw seetlu gum def ci ne Ousmane Sonko seppee boppam Khalifa Sall it seppee ko noona la mu jàpp mooy opposition bi ci boppam moo divisé xaajaloo dëgg moo ci am. La Tribune ne li am ba am mooy boo mayiwul ñu baree bari danañu téye seen loxo ci élection yi un gros risque d'abstention moom la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk ne li ko waral mooy fitna gii di xeeñ bu dakkut ñu bari dañuy ragal a génn seeni kër ba su wote ba naan dañuy dem ca mbañ gàcce ga yéenekaay bi ne loola nag bu amee mënees naa jàpp ne deltu nañ ginnaaw dëgg ci wàllu démocratie. ca booba lépp journal professeur Babacar Gueye constitutionnaliste naan ci dialogue lan war a dem dialogue waxtaanee fichier bi balaa bee yey mbuus. le mandat booba jamono di ñu xamal boole koog nataal gu koy mandargaal ne Macky Sall nopp bu bon bi la jox ñeen fukki candidat ak ñeent yu nu kar ci parrainage bi te nu béral càkkuteef ci moom ngir mu am taxawaayu kilifa saafara mbir mi ba ñu mën a bokk. l'observateur ci càkkuteefu ñooña ñu kar ci parrainage bi la xëy yéenekaay bi ne loolu la ñu def di bind bataaxal njiitu réew mi ngir mu dugal loxoom ci processus électoral bi dafay xajamal séparation des pouvoirs waaye it ëllëg mën naa indi lu ne ngir ñu bañ a yegg foofa yëpp. Maodo Malick Mbaye ma ngay xalaat ñu taxawal ab comité ad hoc boo xam ni dafay waxtaanee urgence électorale di li jàmp lool ci wàllu wote gi te nu war koo lijjanti ngir seeni mbir lijjantiku nag ñoom ñañ kar ca parrainage ba. l'observateur nee na tey jii la ñuy dem ci Serigne Mountakha Mbacké waxtaan ak moom yaakaar ndimbal jóge fa jëm ca ñoom. le soleil nañu ñoom ñooña ñu karit bind nañu juróom-ñaari sage ca conseil constitutionnel. Fatou Thiam député ba woon it bind na njiital conseil constitutionnel di Mamadou Badio Camara. Les Échos nañu la mu def ca bataaxalam booba nag mooy jéebaane Karim Wade ak mbiram nationalité bi mbiram Fallou Sène ma ñu faatoon juróom benn at boobaak tey. Les Échos ma nga ñu yëgal ne dossier ba daanaka noppi na journal bi ne doyen
doyen des juges daal dinay teg jéego yu mujj. ay étudiants it convoqué nañu leen ca moomale mbir ngir déglu leen. doomi France bi nu fi tëjoon Colline Faye te déglu woon ko jamono yële yéene kaay yu bari bokk ca Vox Populi ma nga ñuy xamal ni démb le ministre de l'intérieur jëlab dogal ñu génnee ko kaso bi ba nuppi génnee ko réew mi. journal bi ne li ci gën a doy waar nag mooy ay avocat mi yéeguñu tinuñu. libération ne expulsion fast track lañu ko def moom Colline Faye maanaam génnee ko réew mi génnee gu gaaw a gaaw. journal bi ne liñ doon dox ci mbiri Colline Faye diggante Dakar ak Paris démb la sotti ndax démb ci la ministre de l'intérieur jëlab arrêté ñu teggi ñaari mandat de dépôt yiñ tegoon ci kaw Colline Faye doomi France biñ tegoon loxo fukki fan ak juróom-ñaar weeru novembre. yéenekaay bi ne gannaaw dogalu ministère de l'intérieur googa ca lañu ko yóbbu dig moom Colline Faye ay agent wi AIBD escorté ko ban yegg ak moom ca aéroport ba dugal ko ci roppalaan bu jëm Paris génne ko réew mi. avocat yu Sénégal nag libération ne nit ñépp lañu ko yëgee moom Colline Faye journal baa ngay fàttali ni ñañu ko boole woonal tëj di El Hadji Baro Malam Mané Ibrahima Manga Ousmane Tamba ak Benoît Sambou ñoom ñi ngi wéy di des ci kaso bi. source a booba jamono la ñuy xamal ni kenn ku ñu tuumaal ci mbiram bus biñ taaloon ci Yaraax te mu nekk ci mandat d'arrêt international Sayer Fall démb justice bu Amérique déglu na ko moom Sayer daanu ko wax fu nuy mujjeek moom le 12 avril ndax bis booba lay jot verdictam. journal bi ne Maham Diallo ma koy topp moom ak yeneen juróom-ñaari nit nag article ya mu ngàll ci seen ndodd bu nu mayewul ca cappaandaw ga seen ngiiru dund lañu leen tëj. yéenekaay bi ne doyen des juges mi ne lii lépp mi ngi am gannaaw wooteek Ousmane Sonko ngir ñu manifester ma ngay joxoñ traité bilatéraux di déggoo yi am ci ñaari réew yi bëgg bu nu ko dégloo ba noppi moom mooma ñuy tuumaal te mu ne ca Amérique ñu yàpp ko ci propalaan yóot Sénégal mooma war a jongante Cameroun ci Coupe d'Afrique des Nations bi tey ca Côte d'Ivoire laas ne xeexub gaynde lay doon. L'Observateur na ñu nga cay séentu Sadio Mané yeewu on la veut romanesque la yéenekaay bi wax ci xëtam ku njëkk joxan yi ca booba lépp jongante xeex bi nar a dox diggante Mendy ak Onana ñaari ange gardien yi. yéenekaay bi it fàttali ñu yeneen jongante yi mës a dox diggante Sénégal ak Cameroun bokk na ca Dakar 92 ak xeex bu metti ba amoon na kurpeñ ya doon tawee fu ne Bamako 2022 Metsu ak daw yi ña waroon a tiire penalty yi. yéenekaay bi it joxoñ yëfi dof yi Xaadim Njaay defoon ci Ndakaaru ak jooyuk Sadio Mané ya ca Franceville. Le Soleil ne waaye tey moom sunu gaynde yi noppi nanu ngir xiiru ñoom ak Cameroun nag. Sud Quotidien ne xeexub gaynde lay doon. Aliou Cissé ca boobaleb yéenekaay ne ñoo ngi jëm ci jongante wu nar a mitti jongante wu nu nar a xëccoo. Rigobert Song miy tàggat gaynde Cameroun ne beneen xarkanam lañ nar a indi tey. Les Échos fësal ci xëtam gu njëkk xarkanamu Aliou Cissé ak Rigobert Song gayndey Sénégal ya ne ca ginnaaw. yéenekaay bi ne xeexub gaynde gu nar a mitti lañuy xaar ci diggante Cameroun ak Sénégal ñi war a jongante bu juróomi waxtu ci ngoon jotee. Le Quotidien ne lu ngeen ci xamut nag ñaari gaynde yépp xiif muy yu Cameroun ak yu Sénégal. Vox Populi ne bu weesoo xiif gi sunu gaynde yi tànki fayantoo lañuy taxawee tey. Sadio Mané ñi mu àndal danoo fas yéene fexe yëf ya fam daan jaar du fa jaar te mooy Cameroun ñëw duma leen. kay tàggat Cameroun Rigobert Song naan ca boobale bi yéenekaay gayndeek Sénégal yi nanu xam ne bii jongante final la ci ñun ñetti poñu jongante bi it dañ koo soxla ñi soxlaa xam Modou Lo mën nañoo yër sunu làmb. yéenekaay bi fukki mbir yun war a xam ci roi des arènes bi la xëy faram fàcce ca portale booba mu ko jagleel ma ngay xamle ni Modou Lo gonek Parcelles gi dafa dooree ci dara maanaam il est parti de rien ba yegsi tey fi mu yegsi. yéenekaay bi ne waaye bokk na ci li ko may dooley kurpeñam maanaam diisaayi loxoom gi ñu bari xam ci làmb ji ca loola la ñuy taxaw tey ñaanal leen kendal ak jàmm ñaanal ndam sunu gaynde yi dig daje ëllëg incha allah. AGT News.